أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر سفر سبب خيبتي أن الله أراد أن أنال منه الجاه أن أكون شافعا لقومي وأن أكون قادما في دومي bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi dellusiwaat ci sunu ñaar fukkeelu waxtaan ak juróom benn nga xam ne li dox sunu digganteeg màggal gi ñaari fan képp la ñu fas yéene ñëw nag ci li nga xam ne moo sabab màggal gi Seexul Xadim ci la sababoo sabab gi mu ci sababoo nag kéemtaan la ci lool ci képp ko am gis-gis te xam may suñ borom ci ñim daan may muy yonent yi kéemtaan la lool ci noonu ñoo ñi amee bis bañ di ko màggal ci àddina kéemtaan la lool ci nii nga xam ne ni la Sëriñ Tuubaa fexe bala ñooñee am ñu am ko ndax Seexul Xadim dafa am lum jaayante muy liggéey boo xam ne bëgg na koo liggéeyal yàlla tabaaraka wa taala te mooy lan mooy tukkib géej gi gannaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Sëriñ Tuubaa sancee Tuubaa ba dëkk ci juróom-ñaari at dafa dëkk juróom-ñaareelu at bi ca kori googee di ama jey sasin Seexul Xadim sancoon ay dëkk Tuuba Daaru Xuddus Daaru Rahman Daaru Alim al Xabir Daaru Minan ak Daaru Manaan bi mu ko sancee fenn fu nekk dafa daan jaamu yàlla jël turi yàlla yi tudde ko ay dëkk jël aaya alxuraan yi di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci sàbbal suñ borom kër gu nekk it am na lu mu fa daan def bokk ci këru Daaru Xudoos gi dafa daan def wala mu defoon ko bibliothèque daan fa jàng ak di fa julli waxtu yu juróom loolu tax nag dawu fa fanan bu fa masaan yendu ba ngoon ban julli tàkkusaan dafay jaadi jóge dem Daaru Manaan bu demee foofee lay fanaan bu demee fa lay jullee timis fanaan fa ba bët set mu del siwaat ci këru Daaru Xuddus bi ñu àggee ci awaaxira Ramadan muy fukki fan yu mujj ci weeru koor nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci daan def lixtikaaf daawu ci génn Sëriñ Tuubaa daf ko roye woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Cheikh Mamadou Moutala it roye woon ko ci Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul awaaxira Ramadan boobee Sëriñ Tuubaa dafa duggoon xalwatu di def lixtikaaf foofu ci jumaay Daaru Xudoos jooj yi ñuy jumaay sëñ Mbàkke Madina ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ca fan yu mujj ya bi mu ko feeñoo mi ngi ànd ak waa ahlu badrin Sëriñ Tuubaa bég ca feeñu ko lool mel ne lu xaw a tàggoog sagam aal dugg ko mu jaayante nag wax yonent bi ne ko bég naa ci gis gi ma la gis waaye nag li ma bëggoon mooy kuréel gii nga xam ne ñoom nga àndal ma bokk ci kuréel googu yonent bi xamal ko ne ko kuréel gii di ànd ci faat na ndax lay taxoon nga mën cee ànd taxawatul muy ay xaswa ay xare yooyu moo doon am te xare amatul te mooy tur deret loolu daal mooy tax doo ci mën a ànd mu bëgg laa def nag comme xut bu samaan ma def la ko waaye ba mu ko waxee mu xamal ko ne ko baax na lool am na karaama lool màgg na lool waaye nag bokk ci ñii mooy li nga xam ne mooy sama yéene te xut bu samaan gis ngeen maktaba bi mu am lu yàlla na la def lu nekk bala koy def da nga ko yëg kuy faatu sax balay faatu da nga ko yëg te yonent bi nee na ko
ñetti weer moo la ko tee doon moo nag ko te dox doo ko am te amoo ñeent fukki at kon mën naa la tëbal ñetti weer yooyu te def la ko lu ne mu dégg ko sëñ Tuubaa sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko daal sama yéene du lenn lu dul ñëw mën a bokk ci lii nga xam ne mooy ñii ànd ak yow mu ne ko kon nag xaaral ma waxtaan ci ak sama borom ba mu ci waxtaanee ak sama borom it mu dikk tegal ko ay sart ne ko xare day moo ci daan ànd muy tuur deret léegi nag comme amatul ay nattu képp lañ la mën a teg yoo xam ne si soo ko defee ba mu àgg da nga ci mën a bokk te yow day gis naa ci yow ak cofeel gu jóge ci yow ñëw ci man may tamit noonu la amee cofeel gu jóge ci man ñëw ci yow te it sama waay nga lool bëgg gi ma la bëgg nag ak jege gi nga ma jege it bu ma sañoon deesu la ko teg ndax képp ku ma mas a feeñu ku àgg fii nga àgg soo jaayantee ba lii comme lii nga jaayante bañ teg ko dana dem ba duutu ko mujj mën a attan nga xam ne buñ ko teggiwul ci moom aw turam fay ci kuréelu suñ borom yi te yow de gis naa ne am nga ci mën a cofeel goo xam ne bu ma sañoon rek lii doo ko def mu ne ko man day dama sëkkul ruugi bay xam lim attan waaye su ma ruugi ki ko sàkk bu ma ko mënee garantil lépp lu mu attan rek jom ji dana ko attan yonente bi ne ko woon xaaral ma wax ko sama borom mu wax ko mu ne ko nee na kon garanteel nañ la ruugi ba yan bii buñ la ko yanee ruugi du ci des mu ne ko kon danaa ko attan yonente bi ne ko léegi nag li ma lay wax mooy bëgguma ku ma jam gi nag mooy ma dimbali la ci te duma la ci mën a dimbali ndax bu ma la dimbalee dañ ma ci jam la ma ci mën ak yow daal mooy lépp luy bëgg a dikk danaa dikk ne la nangam mi ngi bëgg a dikk soo ca sooboo ak lum dis dara lañ la ci dul mënal waaye nag bis boo sooboo ci loo xam ne gisuloo ma soo ca duggee seytaane dana la jekko sëñ Tuubaa ne ko nangu naa mu ne ko juróom-ñaari at wala Tuubaa gii da nga koy génn bokk na ci li nga xam ne ci sart yi doo ko fi du la fi mën a fekk ndax am na sa nijaay joo xam ne mi ngi fi te fu ko fi natt yi fekkee su ko ñaanee suñ borom dana ko teggi muy sëriñ Bousso be nga xam na ca at moomee wax nañ ne sëñ Tuubaa dafa ñaan sax sëñ Bousso be jiitu ji ko ngir bañ a fekkee lii ba di ko fang yàlla dogal na ci at moomu la sëñ Bousso be wàcc bu liggéey yonente bi ne ko ñaari wonk nag doo ko ci def doo wonk ca kaw doo wonk ca suuf wonk ca kaw mooy wonk ba nit ñi yëg ne lii ñu la def metti na la soo ko defee rek lépp lum la mayen dana la ko xañ wonk ca xol ba nag mooy nga yëg ko ci xol bi képp wane ne lii metti na ma soo ko defee rek lépp luñ la mayen danañ la ko xañ lii mooy contrat bi ci awaaxiru Ramadan bi mu doon defee lixtikaafam boobu jamono bi nga xamee ne nag weer wi feeñ na àllarba alximis ñu wari mu jóge ci kërug Daaru Xuddoos gi ñëw Tuuba bi mu ñëwee ban julli kori ba pare am na ñu mu ko nettali ca mag ña wax leen ne leen yonent bi day feeñu na ma wax na ma ne digg bi jege si na kon nag damay daal di génn dem liggéey te samedi ja la fa jóge daal di dem fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari topp nattu bi te yonent bi xamal nag ne ko nattu buñ la teg li dale tey bu delsee danañ ko double bu dee fukk danañ ko def ñaar fukk bu dee ñaar fukk danañ ko def fanweer bu dee téeméer danañ ko def ñaar téeméer bu dee junni danañ ko def ñaari junni diirub juróom-ñaari at yi nga xam ne dem na ko fi nga xam ne mooy Gabon muy lu diis loo xam ne mi ngi tolloog mi ataani wa xamsa wa samaanoona bi tolloog aaya yi nga xam ne moo linké suratul baqara te aaya bi ci gën a mag nekk ci gën cee tedd ñaar téeméeri natt ak juróom-ñett fukk ak juróom yoo xam ne benn bu ci ne boo ko yoonoon yónent du dem boo ko yoonoon malaaka du ko dem sëñ Tuubaa nag jël ko yan ko raw gaa yi yëpp natt yi noonu la toloon sëriñ Tuubaa boobu yi nga xamee ne nag loolu am na
ba mu dem gànnaar ba mu dem Gabon ba ñibbisi ñëw dem gànnaar ba ñibbisi ba ñëw njëreem bi ñu àggee ci 1918 ci la ci fukki fan yeeg juróom-ñett muy toog bis di waajal nattu bi ndax su masaan ñëw mettit bi dana tax daf ko daan waajal ba nga xam ko ci moom fukki fan ak juróom-ñett yooyu nag ci at moom yi bi nga xamee ne ñëw na njëreem ba def fa juróom-benni at ci at moom yi nag la toog comme ni ko Cheikh Saliou Mbacké di nettalee ab yoor di xaar nattu yi ba yàlla dogal Jibril alayhi salaatu wasalaam ne képp xamal ko ne ko suñ borom nee na nattu yi jeex na tàkk léegi nag pay gee ci des pay gi nag dana tolloog lépp loo xam ne daanañ la ko teg ci nattu di ko doublé fay gi it noonu lañ la koy faye te duutu dakk ba addina di tukki te waa barsax it danañ leen boole ci pay gi ba fay gi fu ñu lay faye ñoom fañ nekk danañ ko yëg te léegi mooy lu mu la daan jox ci ay nattu di ko doublé léegi dana la ko jox ci ay xéewal di ko doublé loolu ba mu ko waxee la Sëriñ Tuubaa nag daal na kon nag tudde na ko sant yàlla daal di koy def lu man ñetti at 18 19 20 muy 2000 muy 1920 1920 nag la daal di woo mag ñooñu Cheikh Issa Diène sëñ Mandoumbe Mbàkke sëñ Balla Fally Dieng ñooñu la woo ak maam Cheikh Ibrahima Fall fekk sëñ Mbàkke Bousso doomam ji ñuy wax sëñ Modou Bousso ci at moomu amoon na aw bëy bu jigéen jox ko ku ñuy wax Mor Xarikan ne ko demal ci njéeréem nga joxal ma ko sëriñ Mawlaaye Bousso ne ko dama ko joxal sëriñ Touba ma def ko ci bis bi keroog bi nga xamee ne sëñ Mawlaaye Bousso ñëw na ci sëñ Touba ne ko sëñ Modou Bousso kat dafa yónnee aw bëy mu ne ko nemmikul mu bëy bi ba xam nu mel mu dikk ne ko wu jigéen la de mu ne ko ndax man nga ma koo weccikul am xaaf mu ne ko waaw sëñ Mor Xarikan dem ci benn séeréer bu nekkoon ci njëreem wetu njëreem doonoon ab sàmm mu ñëw ne ko sëriñ Touba ma yónni kat bëy wii laa bëgg ku ma ko soppil am xar séeréer ba xool bëy wi ci ñaari façon gis ne bëy wi am na ñaari mbir yu nekk ci moom yoo xam ne jafe na bëy wum nekk waaye gëmul sax ne sëñ Mawlaaye Bousso mii lii mu wax dana ko def ndax bëy wi nee na dafa boole giir ak joox giir mooy bëy wi dafa mën a jur te njur mi day jege te lum jur du dee te it bëy wu bari am soow la moo tax nag mu ne ko kon duggal ci gétt gi xool xar ma nga jàpp ne bëgg nga ko nga jël ko te bàyyi fi bëy bi sëñ Mawlaaye Bousso dugg ci gétt ga ba gis fa kuuy mu mag moom jàpp ne kuuy mii méritu na ak màggal gii mu daal ne ko bëgg naa bii wala bii laa jël séeréer ba ci boppam moo ko doon sant te loolee nga xam ne def na ko mu daal di indi xar mi yeew ko ci kër gi dem ca Seexul Xadim daal di koy wax ne ko wecc ko naa ko ba ñëw mu ne ko yeew ko foofu ba bis ba jot man àggee ca bis ba Seexul Xadim moo digal ki nga xam ne mooy sëñ Mawlaaye Bousso ne ko rendil ma ko ci sa loxol bopp te balaa nga koy rendi nag na nga fas yéene ne da nga may santal yàlla ci bis bii soo paree nga feesal ko sa bopp tojal ko sa bopp ba sëñ Mawlaaye Bousso defee noonu ban noppi dañ koo saam ñetti saam benn bi mi ngi woo soxna Aminta Bousso waajur sëñ Abdul Xaadir Mbàkke jox ko bi ci des mu jox ko soxna Bale Bousso rakki soxna Aminta Bousso bi ci des it mu daal di koy yónnee ca donga ya ne maa leen ko sarax fekk booba woona mag ñoo ñii ma la waxoon muy sëñ Mandoumbe Cheikh Issa Diène Cheikh Ibra Fall sëñ Balla Fally Dieng ne leen maa ngi leen di dénk képp koo xam ne yor nga ci ñaari xar mel na ma na nga ko yeew ba tabaski jot nga dundal ci sunna sunu maam Ibrahima bi ci des nga yeew ko ba màggalu Tuubaa gi jot nga reyal ma ko ci bis bi te kenn ku nekk bala ngay rey na nga ci fas yéene ne dag may santal yàlla képp koo xam ne nag yor nga ci benn xar dong na nga bàyyi tabaski bi bàyyi ba sama bis bi jot nga reyal ma ko ndax maa dox seen digganteeg Ibrahima alayhi salaam te it man ngeen jotewut leen moom dara
du ma ne moo gën tabaski de waaye moo gën tabaski ci yéen loola la digal mag ña ne leen nag at mu jot nii nu ko defe na ngeen ko di def loola nag di jot loola nag di dox ba mag ñi dem ba gis ne kat lii daanaka ak tabaski la ngir bernde yi ciy am ba ko sëñ bi déggee rek la daal di wax nag ne leen bu leen ko tuddee tabaski ndax man doxuma ci biddaa digal leen it ne bu leen ci di julli ndax day mel ne damay sos biddaa tudde leen ko baatub màggal gi Sëriñ Tuubaa moo ko tudde te màggal gi ñaari dayoo la am ci tur yi ñu koy tuddee te tur yooyu boo demee da nga ko fekkaat ci biir alxuraan kon ñi nga xam ne dañuy wax naan màggal gi kenn mënu koo layal ndax ñi ngi def loo xam ne si biddaa la nan delluwaat ci baatub màggal ak baatub cant ndax baatub màggal boo demee ci alxuraan da nga fekk mu naan wa man yuhashim xurmatallahi fa huwa xayrun la képp koo xam ne màggal nga suñ borom te mooy teg yàlla fañ ko war a teg nee na loolee mooy la gën waaye boo delloo ci santit da nga gis ne sant lu yàlla insisté la ci nit ki ndax da ngay dégg mu naan la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna asabi la shadid loolu boo ko gisee da ngay dem ci alxuraan xam ne da nga ko ci fekk nga gis ne yëpp bi muy wax ak waa bànni israil naan yaa bànni israil uskuru nihmataka allati an'amtu alaykum xéewal yi ma leen defal yéen waa israil na ngeen ma ciy sant te it gis nga fi muy waxee naan wa amma bi nihmati rabbika fa hadis loolu mooy xéewal yi ma lay defal wax yonent bi ne ko dee ko nettali gi nag mooy dajale gi ci sëñ bi di dajale mbooloo mi ngir ne dee leen ma ci sant la yàlla te sant yàlla nag yaakaar naa li ko yàlla tugg ci alxuraan bari na kon ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci baat boobu loolu laa leen ci wax Sëriñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne fonk nga ko doo yem ak ku ko fonkut képp ku ci def junni te yàlla tax bu déwénee da nga gis junni ba lam la jural ku ci ñàkk def dara it ñàkk gaa def dara da nga gis lu mu la jural ba loolu tax na Cheikh Saliou Mbacke dégg nga lim ci wax ñaar ñu dend kenn ka fonk ko kaña des fonk ko ka ko fonkul ak ka ko fonk da nga gis lu ñu wuti kon nañ koy def nag te def ko ci sunna ndax tax si mu la wax bi sunnati sunna si wutiwul lu dul sant yàlla te dara jiitu ci berne ak jaabu yàlla ak it fekke fa ñuy waxtaane lu baax loolu nag tax na kenn ku nekk fa nga nekk nga ko daan def diir bi fi sëñ bi nekk at yu néew la ci def juróomi at wala juróom-benn at la ci defaat gannaaw bi mu ñibbi si Touba Cheikh Amadou Moustapha fukki at ak juróom-ñaar yi nga xam ne wala juróom-ñett wutu na ko Cheikh ma Sëriñ Touba noonee la ko daan wiyal ndax moom ndigal liñ ko joxoon mooy màggal gu jëkk gi mu indi ko ci biir Touba waaye bi Cheikh Mamadou Fadal ñëwee nag ba toogee xilaaf ak Cheikhul Khadim ba war a joyante jumaa ji ci 1948 ba dajale mag ñi ba 1949 ñu toll ci war a tàmbali joyante jumaa ji tey dajale mbooloo mi 1950 ci la indi màggal gi Touba lam ci jublu woon it mooy ngir message yi ñuy jàllale daan takki saret ak di ko yëgle ak a yónnee ci ndaw yi ñuy dajaloo si Touba su ko defee ñu mën ko fay jàllale ñëpp mën ko déggandoo ak liggéey bi jëm ci jumaa ji it ñu di ko mën a jàllale ci màggal gi su ko defee liggéey bi sëñ Touba bi gën a yéwén loolu moo tax Cheikh Mamadou Fadal indi ko kon muy bis boo xam ne kenn waru ko tuddee ak aj ndax loolu it day delluwaat ci biddaa te biddaa sëñ Touba waxoon na ne bu ci dara rax kon baatub màggal ak baatub cant ku ko tuddee màggal wàcc nga ku ko tuddee santit wàcc nga waaye ku ci ñëwit na nga xam ne lekk ak naan rek indiwu fa kenn war ngaa xam li taxoon sëñ bi woote ko ak la taxoon la sëñ ba jaar ba am bis boobu nga ñëw feddli ci kóllëre ci loolu muy bañ faa faat waxtu dem siyaare ji kilifa yu baax yi di fa tudd yàlla di leen ci jataay yi nga xam ne ña fa nekk dañuy fàttali nit ñi ci yàlla ak di leen delloo ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy màggal bis boobu nag ñu ngi koy séentu insha allah talaata
juróom-ñetti fan ci weeru octobre weeru novembre bii ñu jëm incha allah ci 2017 yamook fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te boo xoolee bernde yi ci sëñ Tuubaa tudd ne nawuma ci gëléem xeebuma ci ganaar boo jëlee gëléem jël nag jël xar jël bëy jël ganaar yooyu yëpp benn bu ci ne ñeenti tànk la yor ba mu des ganaar ñaari tànk boo jëlee gëléem ak nag muy juróom-ñetti tànk nga jël xar ak bëy muy juróom-ñetti tànk muy fukki tànk ak juróom-benn boo ci tegee ñaari tànk ganaar yi mu nekk fukki tànk ak juróom-ñett te loolu mooy li ci dagana rey yemoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar loolu muy bis bi nga xam ne fépp fu waay nekk war nga koo yëg te foofu it sëñ Tuubaa wax na ne bis bu ñu demee ba nga xam ne yow mal xiyaam ñëw na bis amatu fa weer amatu fa dara amatu fa kenn xameetul fu bis toll yàlla mi xam fi bis bi toll fu bisu weeru safar bi terootee ba ñàgg ci fukki fan yeeg juróom-ñett waa àjjana gépp a yëgandoo ne weeru safar ter na bisu màggalu Tuubaa ñëw na ngir ay xéewal yoo xam ne si duñ ko am ñun ñi nekk ci àddina waaye ñi nekk àllaaxira it dañ cay bokk kon yal nañu ci yàlla yóbboog jàmm te ñaanal sëñ Sidi Muxtaar xalifa général di kullu murit mu yàgg fi te wér wa axiru daxwana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh